ci sunna defal ñu ko defal ko suñu njaboot laq ñu fa yàq yëggu laq suñu njaboot yal na yàlla saafara jàngoro yi ñi nga xam ni tawat nañu ci balaa bi yal na yàlla saafara leen ñi nga xam ni jotu leen a dal yàlla na leen ci dégg doy yàlla ko yàlla seppi ci dëkk bi seppi ko ci àdduna bi yépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu ngi àndu ñun ñëpp di tuub di jëf bu fekkee ni jubadee tax nga teg ñu ko ñu ngi lay ñaan yàlla na nga ñu ko teggal te yàlla nga ñu xeer ci njub ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla boo xool ñi jubadi ñi dëgër bopp ci suñu biir ba di ko fi bàyyi ci barke Seydina Muhammad sallallahu yàlla ñu ngi lay ñun ñi nga xamante ni yëg nañu yaanu moom yëg nañu suñu sa jaam lanu yàlla nangu nañu ni jubuñu nangu nañu nekkuñu ci waaye ñu ngi jéem a góorgóorlu pour jub yàlla nga ñu jàppale te teggul ñu natt bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla natt bi sonn nañu xañ nañu suñu jàkka yi xañ nañu suñu jumaa yi xañ nañu suñu ànd bu rafet yàlla na nu ko seppal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla def jàmm ci suñu kër yi suñu dëkk bi yàlla ko yàlla def ci àdduna bi yépp li tax jullit di am jàmm yàlla nañ ci yàlla xiir yàlla na yàlla barke liggéey yi coono yi mu indi yépp yàlla ko yàlla teggi yàlla nañu yàlla wutal ko gën ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla sàmmal suñu diine ak suñu ngor ak suñu bokk yàlla bu mu xajam àdduna ak alaxira suñuy way dawlu yàlla yéegaleen ca barsax Seydina Muhammad walil maa nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa xasna ulayka rafiqan allahuma la tahrimna ajrahum wala taftinna baadahum ñuy maanaam démb dama taseeg médecin chef mu wax ma ay conseils yu am solo ma bëgg koo partager ak doomu aadama yi dafa wax lu am solo nee na maanaam jàngoro ji dafa am ñaari approche yoo xam ne boo ko maîtriser rek bu ko ñëpp maîtriser bu àndandoo ci léegi mu dem yoonam ci mbaaxu yàlla ci kàttanu yàlla nag lépp ci kàttanu yàlla ndax yàlla ko fii ni moo ko fiy jëlee waaye nag doomu aadama il faut muy sabablu yi nga xam ni sabablu yi nga xam ni ñoom ci wàllu xam-xam lañ ko teg ginnaaw boo xamante ni jox nga sa bopp yàlla tuub delloo yàlla sa bopp parce que fi mu nekk li mu laaj jamono léegi sax waxuma ne corona rek mais jamono léegi dafa laaj ku ne seetaat sa ngëm yàlla jamono moo ko laaj léegi parce que dañuy dem ci axiru zaman mbon di gën a siiw di gën a yaatu ba defee loolu nag nit ki del góorgóorlu ci sa bakkan bi di ko jéem a yar waaw loolu moom à tout moment dafa la jullit daf ko laaj léegi jamono moo ko laaj nee na nit ki li ngay jëkk a wax mooy nan lay def ba du ma dal bi ci des mooy nan lay def ba duma ko jox sama morom nan lay def ba du ma dal ci ay sabablu nag lay wax waaw ci sabablu mu ni maanaam jàngoro bi doomu jàngoro bi koy joxe fenn rek la mën a jaar dugg la muy loxo waaw fenn la mën a jaar dugg la muy loxo kon léegi yow sa loxo ngay jéem a sàmm sa loxo fexeel ba maanaam mu moytu sa bët parce que foofu la mën a jaare parce que sa loxo rek mooy yegg ci sa bët sa cër yépp sa loxo rek moo ci dem sa bët sa bakkan sa gémmiñ donc léegi sa loxo moo ko mën a jël indil ko sa bët wala sa bakkan wala sa gémmiñ mu dugg la def li muy def donc yow kon boo dee lijjanti sa loxo muy set di xam fi nga koy teg foo ko teg foo wóoluwul nga raxas ko nee na daanaka yow mucc ci jàngoro ji mën na la yomb ci kàttanu yàlla la nee na bi ci des mooy doomu jàngoro bi mën nga koo yor ba pare te du la feebar nga mën ko jox sa morom mu feebar léegi kon li ci des mooy man ku nekk ni kon man yor naa ko nan laay def ba du ma ko jox sama morom nee na mooy deuxième étape bi man mi dama koo yor mais nan laay def ba du ma ko toxal sama morom nee na bu boobaa nag benn mooy bu ma nuyu kenn ndax ci nuyu mën naa koo jox ñaareel bi su ma sëqatee mën naa koo jox su ma tisoolee mën naa koo jox kon nan laay def ba du ma ko jox mooy benn naay fexe ba bu may tisooli maa may sëqat naa ko def façon boo xam ni ferñeent yi du dal sama morom mu ni looloo indi daanante bi 1 mètre ndax bu dee digg nit ki daan nga ko 1 mètre boo sëqatee jàngoro bi lu ko mën a yegg ci diggante bi day daanu dee moo waral ñuy takk ay masque
ndax boo takkee masque bi boo sëqatee du génn masque bi boo tisoolee du génn masque bi mënuma gis nga lii bu ko ñépp àndoon tëggu ci léegi feebar bi jóg fii ci kàttanu yàlla mais gis nga leçon boobu dama ni lii war nañ ko tasaare bi ñëpp dégg parce que maanaam njàngat bu gàtt la bu dégg yanu maanaam bu ñu ko defoon ànd ak wóolu yàlla rek léegi mu dañ moo tax ma ni lii man dinaa ko partagé képp koo xam ne rek ñu may dégg waaw li ci des nag moom ñu delloo ko yàlla mi nga xam ni moo ko wàcc te moo ko yebal moo ko sant muy def te bis bu pare te insha allah gis nga mbas day dox mission bi rek dem yoonam sama benn xaritu médecin daf ma ni boo gisee àdduna bi dañuy accompagner jàngoro bi rek mais boo gisee sax fajuñu ko dañ koy accompagner rek parce que xam nañ ni lii yàlla la day pare dem mais du ko fi jëlee waaw sama benn xaritu médecin moom wax li mu ne ma soo gisee gars yi mesures yi ñu jël da ngay gis ne dañuy accompagner jàngoro ji rek ba mu liggéey pare liggéeyam rek dem yoonam waaw mais sa daanaka lii ñoom gëm nañ ni yàlla moo ko fi indi te da ko jox délai boobu bu pare ci lay dem waaye teewul nag yow en tant que jullit di la yàlla sant dee ko def waaw di la yàlla sant dee ko def yàllaay rey ñëpp mais néew la nag segam yàllaay rey ñëpp lii reyee def ko déedéet yàlla mooy del moytu yow del moytu parce que gis nga fi nekk li nekk ci àdduna bi li mën a faagaagal nit su ko yàlla tegoon nit day xaru ndax du ko mën a muñ mais fi nekk nee nañ saa boo xëyee lu mat ay téeméeri junni bara ak i musiba ñu riir wut si la mais bu la yàlla wanoon loolu yëpp nga mucc ci da ngay xam ni fi lay ni la yàlla sax bari na nga gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla yàlla ñu yàlla xet ci jaamu yàlla jéggal ñu suñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah